man Sénégal boo gisee lu yomb moom waaye Néné Diallo Néné Diallo yu ma Néné Diallo Farba Ngom bi nangu suufi jàmbur yi Dakar moom du suur xanaa Farba Ngom bi mel ni ndaaw ñaari junni la xam yu gudde yooyu ay suufu jàmbur lay nangu fële Dakar pousse ba rek dama may salaire ak kon léegi géwélu président dañ koy jox salaire géwélu président dañ koy jox salaire ah député la man de mën naa wax ne dina toog ñaari weer dem assemblée du fa jaar sax ñu assemblée leen rek mën na fay tax a jaar bu ñuy voté loi bu leen arrangé dégg nga kii nee na ma xari mu daan jëndee kii xari mu daan jëndee ñoom nee ne kenn du leen wax lu ñu dégg Macky Sall mooy seen président waaye war ngeen see wax moo yow 80 000 léegi xar yi ba 150 ah te foo jëndee daara Jolof bu seeree daara Jolof de kon de Dakar dafa taw kon Dakar ma taw bu dee yoroon bi benn xale ah 65 000 la koy jaay kan xaru 65 000 ak ñaar waaw nee na loolu la koy jaay xale boo gisee ñu la toog moo xale yooyu de mën naa ko lekk xale yooyu mën naa ko lekk ay ma dem fay du gën a may ay xar dindi tuuma tuuti may fay xaa koy may mooy kii génn ah waaw baax na yéen tuumaal daal moom kon bugaan gi voilà ñooñu tamit bu ñu may te duñu ko maye. xar jox ko ki ko yelloo. seen nit lañ koy jox ki ko yelloo du say nit. dañu xool seen nit jox leen ko. waaye loolu yow bu ñu la falee dara. yow normalement daangu gi nga dëkk nii yow war ngaa xam yow. kan moo yelloo xar ñoom ñooy priorité ba pare ñeneen ñi soog a ñëw. bu lekk sama lanc ceeb bi bu mu ñëwee fii ceeb bi bu mu ñëwee fii ceeb bi dafa ñëw fii ñu séddale waaye Néné Diallo même kat liggéey bu ko doon xëccoog baado lay am na maire bu toog fii jaay gerte caaf ah grand homme nice xoolal am na fa ima Néné Diallo lay ma xoolal mais dem Néné Diallo kat liggéey la yor Néné Diallo day fuddal bilaay non kii moom foo mu pare ko gerte moom moo xoolal nee na jëmal direct li Gouye Gui di wax Néné Diallo bi ceeb bi ñëwee ak spaghetti ak affaire yooyu Néné Diallo moo doon xëccoo maire bi jaay gerte caaf fii ma ne mais ki bind nañ ko maire bi sax du mu jaay gerte caaf jaay 200 daa sonn ñu ne maire bi dëkk ko fi aw sala ay waaye ñi ñoom bon man mosuma gis lii di fi la lii di daa nga mën daa gis ceeb bi xool produit que nit ñi dundatuñu ceeb bi enseignant yi député yi ñi am salaire ñooy xëccoo moo tax way conse bi dafa ne sama xal conse gu ma waxoon naan ñi daan maye ñi nëbbatu ñi daan joxee ngi laaj foofu lañ toll fu mu nii léegi ci ceeb dafay dugg nga xool ñi xam tey ji am problème mu taal mais déedéet Néné Diallo bi am ñi ci liggéey Néné Diallo day fuddan day jaay café Touba Néné Diallo day politique Farba Ngom ceeb bi ñëw muy xëccoo lii nu mu demee Farba Ngom yor ay milliards doon pousse bu rek ba yàlla may koy milliards mu dem Dakar rek nangu suufu jàmbur man ànduma ak Farba Ngom da Farba Ngom dëkkuma Fuuta dafa dem Dakar di jël ay terrain jàmbur loolu def na ni waaye daal dama la bëgg a xam man Farba Ngom xoolal ànduma ak moom Farba Ngom mënu maa defal ndax man wata moom Farba Ngom ndax bu dee dañuy xëccoo kat lébu moo war a xëccoo yow waa Dakar suuf gi suuf Dakar nii Dakar de bool yi Guinéen yi ak partisan kii Farba Ngom bi jël nañ lépp Farba ban hectare la laaj léegi dañuy ñëw sa jël suufu jàmbur mooy da jaay doole mooy waaye kii dem Fuuta jëndi fa Néné Diallo moom bañ a ba nit ñi xoolal ñun ñi biñu demee ci moom dafa ne carrément mënuma leen jël sama alal di leen ko jox ndax yéen du ngeen voté Fuuta fii ngeen di voté ma ne ko man sama carte du ma ko mos a transfert di ko yóbbu Fuuta ndax man dëkkuma Fuuta waaw franchement fii laa juddoo fii laa yaroo Fuuta kat nag junni ma wala ñaar junni ma may paas nga di ma dugal ci ay bis di ma yóbbu coono bi ma fay am ma ne ko voté ju ma Fuuta fii non jarul ko Fuuta kat xale yi am 12 ans loolu moo tax nga di ma may élection yi kat xale yi am suñu may suñu mbokk yi nekk Dakar Fuuta élection yi gis nañ xale yi am 12 ans ñoo doon voté bu boobu ma may loolu cuune Fuuta kat dafa am gis nañ ko xale yi am 12 ans ñoo doon voté waaye Macky Sall dafa def déclaration patrimoine nee na am na 35 milliards su ko daan loué man Faye Sall kii Macky Sall nee na ministre yi def déclaration patrimoine ku nekk na nga wax li nga am ba pare moom mu ne am na 35 milliards si ko xam ne daan loué am problème location kenn mënul arrangé wu fii da ngay ah yow Macky Sall xam nga yow Néné Diallo
xadi maa ne xoolal ne yàlla ñi am daal nañuy continuer di am bilaay bilaay ñun baadoola yi bilaay continuer di baadoola baadoola yi xaal palu rey leen palu ah palu kat moo ñu rey mooy suñu feebar mu ngoog butéel prévision 10 000 la comme nee nañ foo koy jëlee butéel prévision foo koy jëlee 10 000 rek ah te 4 waaw te 4 bouteilles 5 bouteilles nga war a jël laa ilaha waaw moo yow ñun lu tax amatul usine bii la woon waaw ñoom la Pfizer waaw bu të Dakar bi xam waaw nga ñoo ko doon defar léegi usine bi tëj na nan lañuy amee paracétamol waaw Sénégal ban yi ñuy Sénégal yi ñuy importer rek yi ñuy indi rek moo fi am mais mais te nit ñi duñ ko jënd yooyu nee jàll nee jàll lu la Sénégal usines yi di deewee ndaw fi usine du fi màgget de ah usines yi moom dañuy deewee ndaw da nga xam ñu dee billaay ñun war nañu xoolaat suñu bopp de boobu warul tëj kay warul tëj loolu sénégalais yi la ñoom ñoo si nekk di si waaw liggéey warul tëj naanaa soos am ba ànd ñoo opposition bi bu ñaan rek opposition ba ki da leen dóor daal Sénégal daal Sénégal bii dara de suñu koñ bi bu tawee pare man ni fu ñu geer ba pare xam nga léegi ne Sénégal daa métti nit ñi taluñu sax peinture seen kanamu kër yi ñi doon sëqal sama yaay ñi doon sëqal sama yaay néegam mais néeg ba sañu ñu ko peinture boo ko peinture ak nawet bi yàlla ba mu sax bilaay bilaay boo nga bàyyi ba peinture nawet bi jàll waaw mooy tani ñetti de da ngeen ko doraat mu dañu kawe sëqaat pour mu ndox mi bañ a ball ah waaw waaw waaye kii bi ngeen waroon jël rek suufu xonk bi non baax na dër boobu doon jël suufu xonk nga fii suñu dëkkuwaay bi nag neexul ba neexul moo dul dëkkuwaay noonu ndox la waaw mënuñu si dara soo sëqee nii 2 ans après mu ñëwaat bilaay problème bi daal lan la tuxu rek waaw la ko doon wax sama frère bi la tuxu rek fii du dëkkuwaay doonu ndox la ñun ñoo fi dëkk dañ fa doon bay ceeb lañ fa doon bay de ay ceeb lañ fa doon bay de ndoolu tax ñu toog fi rek mi ngi noonu ñàkk rek tax ñu toog waaye bu tawee doo génn di man ne kuy palaalin yëg si ay briques ba say sëfi ndax Sénégal moom faju bi métti na utum liggéey bi métti na ah amul fen seedul xorom moom baa yokkul xorom da moo fi yomboon ah kon baax na lagaloos bi am na fi njëriñ barki Rasulullah mi man de xari toll di sall ñu koy jaay ay 115 000 ak 130 000 man xari ah c'est xari ndaw xar yi moom loolu jarul jënd sax da nga koy non jënd billaay jënd ko 80 000 100 000 billaay la xar boo xam ne li nga wax la jënd ko boo dëkkee ay xale yu mën lekk ñoo koy lekk mu jeex billaay jël ko xar yi ni sa jëkkër lañ topp sa jëkkër daa ndaw ah ok